salaam la famille mbokk yi ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def saa su nekk xaw nañ fi gëj tuuti nekkoon ci activités yi comme d'habitude vidéo tey bi nag moo topp ci vidéo bi ñu doon réalisé la fois passée donc bii mooy deuxième vidéo bi 4 vidéo lañ koy def sanc bi dinañ ko topp ba ci fin bi ba fi ñuy taalee lampe yi ba fi ñuy defee finition bi yëpp donc bii mooy deuxième vidéo bi xaar leen yeneen ñaari vidéo yi su fekkee nouveau ngeen ci chaîne bi maa ngi leen di invité ngeen aimé vidéo bi surtout ngeen abonné wu ci chaîne bi ngir ngeen bañ a raté vidéo yi ñu fiy dugal saa su ne aywa sama gars yi fii mooy premier étage bi vidéo bi jàll maa ngi leen doon woon RDC bi donc fii mooy premier étage bi fi ngeen di gis ne moom mooy espace familial bi couloir bi moom moo nekk nii donc dinaa am benn leçon boo xamante ne nag dinaa ko partager ak sama mbokku débutants yi sama mbokku stagiaires yi surtout ndax saa su ne damay bëgg di partager benn leçon boo xamante ne dina mën a njëriñ képp koo xamante ne mu ngi suivre samay vidéo donc chantier bi ngeen di gis nii dañu picoter dal bi su ngeen seetloo dal bi dañ ko picoter ba buttu ordi yi pour mun a coller suñu ay crochet ndax li ko waral nag mooy suuf bi ñu raaxee dal bi suuf bi baax na waaye suuf bi baaxut ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy stagiaires yi ñooy plâtrier yi donc noonu laa koy mën a expliquer pour que nga mun koo comprendre bu baax donc nekkul bépp chantier boo gis peinturuñ ko rek waroo koo picoter am na ay chantier yoo xamante ne kenn peinturu ko kenn raaxu ko dañ ko copte dong te da nga koy picoter ba bëtt ordi pour mun a coller say crochet muy jàpp dama ci bëri ay cas yoo xamante ne dañ may woon ne plâtrier bi fi nekkoon dafa liggéey ba noppi waaye plafond bi yëpp daanandoo lépp mabandoo ci suuf te yàlla nañ ci yàlla muccal donc li koy waral mooy lii nii ndax bëri na dal yoo xamante ne dal yu bees lay doon waaye suuf biñ koy raxee suuf bi day doon suuf ban lay doon te suuf ban bi dafay ritax buñ ko raaxee dal bi boo ñëwee rek collé te picoté woo su boobaa plafond bi day wàcc donc sama mbokk stagiaires yi bàyyi leen ci xel bu baax ba ci sama mbokk clients yi ndax léeg-léeg nga am ci ay ouvrier yoo xamante ne xamuñu ci lu bari te duñ seetlu dañuy ñëw rek monter waaye bu fekkee yow mi client bi yow xam nga nu mu demee xam nga suuf bi suuf ban la bu stagiaire bi ñëwee del wax ak moom ne ko mu picoté dal bi pour que plafond bi mun a jàpp normal waaye ilaa di nga ci am ay jafe-jafe yu dul jeex ndax su boobaa plafond bi yëpp ay daanandoo moo tax may ñaax di ñaan saa su nekk sama mbokk stagiaires débutants yi nañuy jàng ba beru ba mokkal soog a demal seen bopp parce que loolu moom mooy sa avantage moo lay jëmale kanam ci liggéey bi ngay def mooy tax nga réussir ci bépp domaine booy mënta nekk bu fekkee am nga base bi rek lu bëree di nga ko mën a réaliser lu bëree di nga ko mën a liggéey te di nga mën a jommal ñu bëri waaye bu fekkee nag base bi tamit amoo ko da ngay ñàkk mën a réaliser lu bëree ndax base bi moom mooy lépp boo amee technique de base bi mun nga réaliser lépp loo bëgg a réaliser ci biir staff bi ngeen di gis nii loolu la amoon comme leçon bi may partager ak sama mbokk stagiaires yi sama mbokk débutants yi voilà ak sama mbokk clients yi fi ngeen di gis nii moom mooy salon bi deuxième salon bi ci kaw fii nii ñaari salon la donc salon bi ngeen di gis nii moom moo dend ak chambre parent bi donc ci salon bi ngay njëkk a jot soog a dem ci chambre parent bi gis ngeen ko comme ni ma leen ko waxee dal bi dañ koy bëtt ordi pour mun a coller crochet yi normal donc fu mu nekk nii dañuy porter suñu règle yi da ngay def portage pour que nga mun a teg sa plafond bi mu jaar yoon mu gaaw surtout tamit liggéey bi jaar yoon ndax boo tegee say règle yëpp nga soog a teg sa plafond bi ala kulli haal plafond bi day jub xoj day tàlli te doo ci am benn dëng-dëng ndax niveau yëpp ay tollool te boo ci noppee sa liggéey bi dina gaaw tamit aussi ndax dalay permettre nga teg say éléments say corniche yëpp soog a coller donc fii finition bi moom moo nekk nii gis ngeen ko ñu ngi finir salon bi ak baguette yi donc salon bu rafet la donc xaar leen suite bi dinañ topp vidéo yi ba fi ñuy taalee lampe yi donc ñun ñëpp dinañ ko gisandoo ci biir chaîne bi fii nii bu fekkee nag gën nga ci chaîne bi da ngay abonné wu pour que nga mun a suivre prochaine vidéo yi mooy suite bi incha allah rabbi fii mooy premier salon bi comme ni ma leen ko waxee beneen salon bee nekk nii waaye bii dañ ko doon liggéey bu ci xaaju guddi gi noonu pour que ñu mun a gaaw ci liggéey bi ñuy def voilà sama gars yi fii moom mooy chambre bi comme ni ngeen ko gisee nii fii tamit aussi mooy chambre enfant bi donc chambre yëpp dinañ leen ko won ci vidéo bii di ñëw incha allah chambre yëpp dinañ leen woon chambre yëpp wanaale leen décoration yi ñu fa def
ndax décoration yu rafet la yu mucc ayib la wala façade baa ngi nii donc xaar leen suite vidéo bi inshallah dinañ ànd ak yéen ñu wol leen chambre yi wanaale leen espace familial bi salon bi et tout donc ba fi lampe yi di tàkkee aywa sama gars yi lii laa leen fi indiloon ba prochaine vidéo inshallah jaa ngeen jëf